ancien ministre, c'est très grave. Oui, ben. Alors, garantie là, ce sera le deuxième point. Mais le premier point, c'est totalement faux. Le projet est à l'arrêt, dara avancé actuellement, que la banque bi bloquer le financement ou suspendre le financement. Je peux vous dire ici que c'est faux, archi faux et totalement faux. Projet bi ben blocage mo ci amone. Muy ARCOP mu ko suspendre. Ñu dem fu ma xamné doolé ben ñu lever la suspension, ñu accélérer travaux yi. Accélérer travaux yi non motax tay ñu ngi jëm ci fin juin 2025 42 villages lañu électrifier à travers le projet AOPOR. Donc mom néna amul ben village buñ ci électrifier pour le moment waxul deug. C'est ça la réalité. Te su bëggé dinañ def mise en service parce que mom mo dess dinañ def mise en service ci fin juin wala début juillet bi su bëggé mën nañ ko inviter sama ñëw féké ko pour won que ne lu mu wax téggu ko fenn du deug. Au-delà de 42 villages nous en termes de planification lu ñu prévoir c'est 400 villages minimum ci projet bi ci 2025 loolu lañu nam. Donc suñu paré ci 42 villages yi 360 autres villages lañu nekk di accélérer. Ça ce sont des informations yi nga xamné envoyé nañ ko banque bi ñom ñep ñu gis ko. Donc xamna peut-être bokku na ci lutax instant bi ñu nekk di teub di dal. Donc premièrement lu mu wax né projet bi état l'arrêt dara avancé ci c'est faux, archi faux et totalement faux. Muy ben. Deuxièmement par rapport aux garanties. Xam nga mom dafa def ben question écrite. Ci question écrite bi mu né garantie yi nga xamné mom lañu joxé dans le cadre de ce marché là valable ñu parce que prime bi dañ ko fay après. Juste pour expliquer exactement lan la garantie du service peut-être amna ñu ñuy sétane comprendre ñu ko. Xam ci marché public su nekké yow da nga gagner marché ba paré code des marchés publics permettre la nga jot avance de démarrage ak avance au titre des dépenses engagées. Mais nak dañu né état warul jël risque par exemple joxé montant yu toll non te amul dara li nga xamné mom moy garantie au cas où ki nga xamné mom mo jot xaliss bi exécuter normal wala mu daw ak xaliss bi ci lool non lañu mettre en place ay garantie. Donc yow instant avant ñu lay jox par exemple ben somme da nga wara dem soit ci ben banque mu assurer la wala nga dem ci ben société d'assurance bi nga xamné ministre des finances et du budget agréé nako. So andé caution yoy non à partir de là ñun ou en tout cas entreprise bi nga xamné mom mo joxé marché bi mën na la def avance de démarrage wala avance au titre des dépenses engagées. Dans le cadre de ce marché là ñetti garantie mo ci am. Première garantie bi ñukoy dippé donc garantie d'avance au titre des dépenses engagées donc 20% yi. Benen garantie bi nek garantie de restitution d'avance donc avance de démarrage 20% yi ñu joxé ak benen garantie bi une garantie de bonne exécution donc 5% du montant total. Légui mom néna ce qui s'est passé moy banque bi société bi dafa xaar ba jot avance de démarrage yi doora fay les garanties mu dem ci article 13 du code ciment bu muy def question écrite et aussi même tay bu muy exposé article 13 bobu non so xolé alinéa 2 dafa né la prise d'effet du contrat donc suñu waxé contrat moy le contrat d'assurance entre dans le cas d'espèce AOPO EPC bi nga xam moom gagné marché bi ak la société d'assurance. Donc la prise d'effet du contrat est subordonnée au paiement de la prime par le souscripteur. Yemu ci mu dem ci article alinéa 6 bi mu né en cas de non-paiement de la prime dans le délai, le contrat est résilié de plein droit. Contrat bu muy wax moy le contrat d'assurance entre donc AOPO EPC ak la société d'assurance. Donc jusqu'ici vous voyez que mom lu mu nek di souligner yépp c'est entre ñaari privé donc la société d'assurance ak société AOPO EPC. Bu mu défé sa question écrite ministère des finances tontu ko ne ko né gis nañ sa question écrite mais ka ñu expliquer la da nga xamut peut-être wala nga nek de mauvaise foi mais dañ ko né da nga xamut ci note explicative bi ne ko né lu nga faté souligner moy même article 13 bi nga nek di wax amna alinéa 2
am na alinéa 6 mais da nga yeggul ci alinéa 7 bi alinéa 7 bi lu mu wax dafa ne les dispositions des alinéas 2 et 6 ne s'appliquent pas aux primes de l'État et de ses démembrements mu ne ci misaal disposition article alinéa 6 bi ak 2 bi nga xam ne moom la bind ci question écrite ne s'applique pas su nekkee risque bi nga xam ne état bi daf ko jël wala démembrement état yi mu ne pour l'État et ses démembrements les délais de paiement des primes pourraient être accordés dans les conditions définies par la CRCA, c'est-à-dire la Commission régionale de contrôle d'assurance. CRCA boobu noonu le 22 juillet 2011 dafa def benn circulaire ci circulaire boobu mu expliquer clairement que dans le cadre de marché ou en tout cas des risques yi nga xam ne état la wala démembrement état am nga délai wu 180 jours am nga délai wu 180 jours donc bu ñu ko joxee cet argument là tout de suite mu gënaat puisque la bêtise insiste toujours mais non en fait loolu dañ ko waroon bind ci dossier bi je sais pas de quel dossier il parle yow loolu noonu lan nga ko soxla bind ci dossier logique pour logique alinéa yu nekk ci article 13 bi yëpp nañ ko def ci dossier bi parce que soxla wuñ ko on a fait juste référence à l'article 13 bu ñuy joxe les garanties lal ko ci ñaari argument tey soo ko déglu mu ne premièrement ouais ma ngi doon wax dañ ko waroon def ci dossier bi donc soo lire contrat d'assurance yëpp on te dit bien que il est bien stipulé que les garanties prennent effet à partir du moment où AOPE EPC reçoit les 56 millions d'euros. C'est bien stipulé dans les garanties yi nga xam ne joxe nañ ko amul garantie boo si gis te waxuñu ne à partir de l'instant où la société paye la prime la dañoo ne à partir du moment où moom société bi mu jot xaalis yi garantie yi dugg nañ muy benn. Deuxièmement moom mu ne l'argumentaire bi nga xam ne moom le ministère des finances joxe dafay considérer AOPE EPC comme un démembrement de l'État. Là par contre xawma comment on peut expliquer ça. Le bénéficiaire des garanties c'est l'agence sénégalaise d'électrification rurale mu ngi nii soo xoolee toutes les garanties dañuy bind bénéficiaire l'agence sénégalaise d'électrification rurale mën ngeen ko gis le bénéficiaire c'est l'agence sénégalaise d'électrification rurale 3 garanties yëpp parce que agence sénégalaise d'électrification rurale moom moo nekk un démembrement de l'État bu nekk di jël risque gi xam nga mooy lan mooy décider fay 20% au titre d'avance de démarrage à une société ak beneen 20% au titre des dépenses engagées donc moom moo nekk di jël risque c'est le bénéficiaire et dans ce cas d'espèce exception bi nga xam ne souligné nañ ko ci article 7 bi ça s'applique donc yow su nekkee mënoo comprendre loolu en tant qu'ancien ministre de la République c'est très problématique nekkoon nga directeur général nekkoon ministre de la République ne tu peux pas comprendre en fait nan la ñuy suñu exécuter un marché comment ça marche avec les garanties. Donc pour répéter le bénéficiaire c'est agence sénégalaise d'électrification rurale moom moo nekk di jël risque di joxe donc waxuñu ne le souscripteur su nekkee le souscripteur mooy jël risque moom la ñuy jox exception fii nii lu muy confondre mooy le souscripteur ak le bénéficiaire kuy jël risque ak le souscripteur oui c'est AOPE EPC mais le bénéficiaire donc ku nekk di jël risque c'est l'agence sénégalaise d'électrification rurale xanaa nag doon agence sénégalaise d'électrification rurale nekkul un démembrement de l'État agence sénégalaise d'électrification rurale moom moo nekk maître d'ouvrage délégué du ministère de l'énergie bi nga xam ne yow yaa ko jiite woon mënoo ne du ab démembrement État donc c'est pour dire que argument boobu noonu taxawul donc xamul lu muy wax muy benn. Deuxièmement tey gis naa ko mu resté longtemps di souligner réponse yi nga xam ne DG Sonac joxoon na ko ARCOP ce qui s'est passé mooy bu waa AOPE sénégalais defee dénonciation au niveau de l'ARCOP donc ci commission régulière ci comité bi bu ñu defee seen dénonciation ne en réalité AOPE EPC dafa xaar ba jot xaalis door a fay
c'est le même argument que le député Thierno Alassane Sall est en train d'utiliser actuellement. Waa ARCOP saisir DG Sonac bi pour laaj ko ne ko ne mën nga ñu wax ndax avant lañ ko fal waaye après mu ne leen sama relation ak sama client seen yoon nekku ci kii man ak moom ñu ngi liggéey depuis 2018 dañoo signé man ak moom un protocole en mars 2018 marché yu mu am ci sous-région yëpp man maa ko koy assuré marché bu nekk Sénélec actuellement ñu koy exécuté man maa ko assuré marché yu mu am Ouganda Rwanda partout en Afrique man maa ko assuré donc lu seyoon si suñu relation contractuelle DG bi tontuwaat ne ko jox naa la délai 48 heures xaw ma 72 heures su nekkee yow dellu si pour wax ma exactement ce qu'il en est parce que loolu noonu mën na annuler marché bi DG Sonac bi répété waat lu mu ko waxoon ba pare ne ko yow yaa wax ne lii nii mën na annuler marché bi ou en tout cas dafa am benn disposition bu ma violé wax ma ban article la violé keroog la ARCOP gëj a tontu parce que effectivement mënul wax ban article la violé te ñàkk xam mais am na jurisprudence yu bëri ci am ci affaire assurance c'est-à-dire yow su nekkee tàmm nga di liggéey ak société bi am na benn conférence ou conseil des ministres bu ñu defoon Paris dans le cadre des assurances, c'était en 2006 où il était dit clairement que il est loisible à l'assureur d'accorder sa garantie en dépit de non-paiement de la prime, notamment pour les contrats à tacite reconduction. Ainsi, l'alinéa 3 de l'article 13 du Code d'assurance laisse la latitude à l'assureur de suspendre ou non sa garantie en cas de non-paiement de prime. Donc, c'est pour dire que mon DG Sonac bi, il a compris clairement que mënoo ko téye fenn sur le plan juridique et que ñu ko nekk di ko wax ci affaire prime dañoo xamut loolu rek moo leen dal ñàkk a xam et di nekk di chercher la petite bête. Et là, ce que ça montre mooy ci marché bi amuñu fenn fi nga xam ne mën na ci sukkandiku pour naan am na benn article bu ñu violé wala ci procédure yi am na leen li nga xam ne jaaru ci yoon donc ñu nekk di jëfandu léegi ci ay garantie ñu nekk di jëfandu ci ay garantie pour nee na ok il faut ñu stopper marché bi donc loolu moo nekkoon leeral ñu mu bëggoon andi par rapport à garantie yi te ça puisque là live laa nekk suñu paree ku nekk di gérer live bi Ousmane Noreyni Gueye mën na afficher su nekkee am ngeen ay questions yu leerul li nga xam ne c'est pas clair ci dossier bi par rapport à garantie mën naa jël 3 à 4 voire 5 questions tontu ci muy ñaar ñetteelu point bu mu soulever nee na dafa am benn lettre bu Banque Santander def ne suspendre na le financement xam nga ARCOP bu muy suspendre le marché boobu jëm nañu wër ci affaire code ciment ak leneen pour sukkandiku fa suspendre marché bi jàllut ñu ne dañoo sukkandiku ci lettre bu ñu jot le 30 septembre bu leen naan banque bi suspendre na financement bi ñu sukkandiku ci ne ok bon léegi mën nañ suspendre marché bi man jour bu ñu jotee décision ARCOP boobu noonu j'ai écrit directement à la CSC parce qu'en réalité moom moo nekk di assurer ou garantir le financement au niveau de l'Espagne suñu waxee crédit acheteur ñoom ñoo koy garantir bind leen laaj leen ñun def nañ ak yéen benn réunion ñun ASER AOPA EPC CSC ak Banque Santander ci réunion boobu noonu tout se passait bien il n'avait jamais été question de suspendre quoi que ce soit comment se fait-il moins de 2 semaines après ñu jot benn lettre bi nga xam ne dafa ne dañoo suspendre financement bi le même jour la ma CSC tontu ne ma ne moom mosul gis lettre yëgul lettre te mosul suspendre financement il s'en tient à la réunion qu'on avait faite où on a un compte rendu bi nga xam ne c'est public yemuñ ci loolu noonu le secrétaire général du gouvernement recevoir le DG de la banque laajte ko qu'en est-il de lettre bi nga xam ne da ngeen ko def DG banque bi expliqué ne non il a jamais été question de suspendre le financement lu ñu suspendre c'est plutôt les décaissements te xamuñu décaissement yooyu man maa demandé ñu suspendre ko yaa xayti man maa egsi ou ñun ñoo egsi ci benn direction fekk ñu signé contrat fekk ñu joxe déjà 40% d'avance de démarrage te marché bi commencé gul
man maa def benn note ne bu kenn commencé marché bi tant que xoolaatuñ ko de A à Z renégocier ko door a avancer ma ne léegi nag puisque entreprise espagnole bi jot na xaalis ba pare nañ suspendre tout décaissement jusqu'à ce que ñu exécuter ba nga xam ne au moins atteindre nañ ci limite contrat bi ñu ko stipuler par rapport au décaissement yi nga xam def nañ ko notamment les 20% au titre des dépenses engagées et aussi ci prorata par rapport aux 20% d'avance de démarrage ñu door a mën a demander waat beneen décaissement loolu yëpp ñu tënk ko ci ab compte rendu c'est-à-dire compte rendu bi ko gis tey dina gis ne man maa demandé ñu suspendre décaissement bi donc il s'en est tenu à ça lettre bi loolu la doon wax ñu jël lettre bi nag génnee ko naan waaye banque bi nee na dafa suspendre financement banque bi ne ci boppam moom c'est un problème de français mësul suspendre financement donc lettre bu mu bind pour wax loolu noonu moom la ñuy yóbbu au niveau de la Cour suprême pour wane ne il a jamais été question de suspension de financement Cour suprême décidé lever la suspension ñun ñu commencé travaux yi donc lettre bu nga nekk di génn c'est ça beneen affaire bi mooy utilisation fonds bi xam nga lii aussi day témoigner en quelque sorte xamoo marché public man je sais vraiment pas su nekkee yow vous avez vraiment été ministre wala directeur général wala mos nga exécuter marché sooy exécuter marché chaque 3 mois da nga war a def benn rapport expliquer exactement fan nga toll banque bi dafa am ñi nga xam dañuy ñëw tout le temps di ko auditer pour xool financement yi nga xam ne yor na ko ndax mu ngi leen di topp normal donc il est obligé à chaque fois di demander foo leen ci toll et ça yoo ko demandé à EPC première fois bu nga ko demandé def ko ne le DG de l'ASER moom moo bloqué le projet oui instant boobu man maa ñëw ne on stoppe le projet le temps ñu xool lépp muy benn deuxième fois bu mu ko demandé dafa ne actuellement ARCOP moo ko bloqué et c'était ça la réalité ARCOP moom moo suspendre le marché donc on pouvait pas avancer troisièmement compte bi nga xam ne moom moo nekk ci banque Santander c'est pas le compte du projet soo liiree bu baax désolé j'ai un problème de connexion j'espère que début bi baax na et que ñu may dégg bu baax donc c'est pour dire que entreprise bi moom jot na avance de démarrage avance au titre des dépenses engagées cautionner marché bi plutôt donc lu des rek moom moo nekk
may jégalu sama connexion moo coupé woon donc j'en étais vraiment à la partie lettre bu banque bi je pense que leer na c'est dommage xawma exactement bon instant le live bi coupé mais c'était pour expliquer un peu ce qu'il en était par rapport à cette lettre là mu leer et profiter ci lettre boobu noonu pour expliquer gis nga même garantie bu ñu nekkee di ko wax ñun on a fait une lettre adressée ko à la société Sonac ci lettre boobu noonu dañ ko ne monsieur le directeur général dans le cadre du marché Azer AOPO EPC bu ñu approuvé le 23 février 2024 la Sonac a délivré à la société AOPO EPC les garanties numéro tel, les 3 garanties, respectivement au titre de la restitution d'avance, des dépenses engagées et de la bonne exécution. Mais que compte tenu la question de la validité des garanties délivrées par la Sonac, sans paiement des primes au montant de la souscription, a été soulevée dans la dénonciation ou dans une dénonciation à l'ARCOP. Compte tenu de la nécessité de nous entourer des procédures permettant la bonne exécution du marché, je vous saurai gré de nous édifier au sujet de la validité de ces garanties. Veuillez agréer, Monsieur le Directeur général, l'assurance de notre considération distinguée. Directeur général du Sonac tontuñu à Monsieur le Directeur général de l'Agence sénégalaise d'électrification rurale. Monsieur le Directeur général, nous vous marquons la réception ce 30 octobre 2024 ou ce 30 octobre 2024 de votre correspondance citée en référence par laquelle vous nous interrogerez sur la validité des garanties émises par notre compagnie au bénéfice de votre agence dans le cadre du marché tel du 23 février 2024 qui vous lie à la société AOPO EPC. À ce sujet, nous avons l'avantage de vous confirmer l'authenticité et la validité de ces différentes garanties émises par notre compagnie à la demande de AOPO EPC au bénéfice de votre agence. Concernant les primes afférentes à ces garanties, elles ont été régulièrement payées par AOPO EPC. Comme nous l'avons déjà précisé à l'ARCOP, qui nous avait saisi sur la question, le paiement de la prime n'influe pas sur la validité des garanties. Nous vous transmettons nos réponses adressées à ce propos à l'autorité de régulation. Veuillez agréer, Monsieur le Directeur général, l'expression de notre meilleure considération. Donc, yo, lu nga bëgg vérifier mooy est-ce que man xaalis ba ma fay ba pare su nekkee ki nga xam ne jot na ko exécuté wul marché bi normal wala mu daw ak xaalis bi am naa possibilité jëlaat sama xaalis loolu nga bëgg vérifier parce que c'est ça la quintessence des garanties ki nga xam ne moom moo la jox garantie yooyu ne la ne oui maa joxe garantie elles sont authentiques et valides yow lu nga nekk de c'est-à-dire loo ci waxate parce que tey xam nga ne marché bi 56 millions d'euros moom nga décaissé moom assurance bi cautionné na ko jusqu'à 63 millions d'euros donc su exécuté on fait appel à la caution jëlaat xaalis bi c'est tout ba tax na xaalis bi dem na fële ñoom bu ñu koy génnee fekk ñu fi ñun la seule chose bu ñuy demandé mooy ñu exécuter normal te nag lii day tax ma expliquer leneen le fait que ñu ñëw di ñu naan violé nañ tel article bu ñuy xaalis bi dugg na fii wala dugg na fële na le te ñun amuñu possibilité vérifier ko parce que mënuñu dem ci compte qui que soit ne dañuy xool tax na ñu ne marché bi dañ ciy tey ci mooy problème bu am entre ñaari société ñun duñ ci dugg première chose bu ñuy def mooy xoolaat marché bi ci yan condition donc lañ ko joxe c'est-à-dire surtout en termes de pricing c'est ce qu'on a fait pour renégocier le contrat renégocier ko jëlee ko 1540 villages yóbbu ko 1740 villages yemuñ ci loolu noonu ñu ne xam nañ dans le cadre de marché yu mel nii 70% financement bi yëpp fourniture la c'est-à-dire da ngay jënd ay poteau béton ay accessoires de ligne ay transfo etc
30% bi rek moom moo nekk travaux presque donc ñun ci renégociation mu ne dañuy def 50% du financement des Sénégal parce que 50% du financement moom moo le maximum bi nga xam ne critère OCDE moom la ñu permettre dans le cadre d'un marché par crédit acheteur ou d'un financement lié donc crédit acheteur yemuñ ci loolu noonu ñu ne mënuñu concevoir ci genre marché yi nii puisque soo xoolee la vision 2050 dañoo ne dañoo war a dem ci ay contrat d'alternance loolu lañ bëgg donc école entreprise ñu ne mënuñu comprendre ci genre marché yi nga xam soo xoolee ci code des marchés publics c'est bien dit que transfert de compétences dañ ko war a def donc nañ fexe nan la ñu matérialiser ce transfert de compétences là ñun ñu ne dañ koy def à travers l'alternance donc jël benn budget ci même montant bi c'est-à-dire 91 milliards yi ñu génne ci benn budget bi nga xam ne pour loolu noonu ce qui implique que entreprise yu nekk ci marché bi yëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay poteau yi ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay câble yi ñi nga xam ne accessoire de ligne ñoo koy jaay ñi nga xam ñoo nekk sur le terrain du exécuter ñoom ñëpp parce que il y aura au moins une dizaine wala une vingtaine d'entreprises ñu nekk dans le marché ñoom ñëpp ñu mën a jël ay étudiants en alternance donc au bout des 3 ans bi nga xam ne moom la ñu prévoir pour exécution projet yi dina am ay nit ñi nga xam dañ ciy gën ba pare amaale expérience professionnelle loolu la ñu def ci renégociation yi léegi bu ñu defee loolu noonu ñoom ñu soulever waat beneen point Thierno Alassane Sall moo ko wax nee na garantie souveraine bu état joxe suñu dindee AOPA Sénégal ci marché bi day tëb Thierno Alassane Sall lu ma xamul mooy AOPA Sénégal feeñul fenn ci marché public bi fenn même contrat bi nga xam ne moom la ko lié ak AOPA EPC muy un contrat de prestation de service pour la fourniture de poteau béton c'est un sous-traitant bu war a joxe poteau béton yi contrat boobu noonu sax annexé wuñu au contrat de marché parce que la réalité c'est que suñ ko annexé woon au contrat de marché tey mënatoo ko génnee ci marché bi donc annexé wuñ ko ci soo xoolee la lettre de couverture financière bu ministère des finances joxe dans le cadre de ce marché là parce que loolu lañ joxe c'est bien dit pour AOPA EPC donc amul fenn fu ñu tudd AOPA au Sénégal te lu leen Thierno Alassane Sall fàttee wax wala peut-être daf ko xamut muy AOPA au Sénégal le 4 février bi lañ ko créé 2024 donc 20 jours avant ñuy approuver marché bi donc garantie état du Sénégal daf ko nar a def wekk ko ci kooku noonu donc parfois au moins soo amee yenn statut yi soo demee ba di wax dara gestu ko au moins wala peut-être nga contacter ci sa entourage peut-être sa parti politique ñi nga xam ne xam nañ marché public nga laaj leen ñoom ñu wax la nan la ñuy joxee garantie souveraine nan la ñuy joxee couverture financière et cetera mais mënoo di wax des bêtises comme ça je suis désolé beneen affaire mu ñëwaat ne AOPA au Sénégal daal Sénégalais yi dañ koy xeex en réalité au gouvernement bi daf koy xeex xam nga ce qui s'est passé mooy ñun benn reproche nga ñu mën a def c'est le fait que ñu naan entre AOPA au Sénégal ak AOPA EPC lu ci xew suñu yoon nekku ci mën nga ñu def cette reproche là par contre ñun dañuy assumer le fait que ñu ne suñu yoon nekk ci xam nga lu tax ñaari nit ñoo am problème nga laaj leen lan mooy problème bi moom ñu AOPA EPC ñëw ne la ne kii nii man ak moom dañoo am un contrat muy un contrat de prestation de service pour la fourniture de poteau béton man ma jàpp ko jël ko comme sama mandataire prestataire biir Sénégal mu may defal lépp ci marché bi moom bu ñu jotee 56 millions d'euros yi mu andi ma ñetti facture moom mooy wax benn facture ne ma DCMP la jóge beneen bi ne ma DGID la jóge beneen bu ne ma ARCOP la jóge benn bu 900 millions ak beneen bu 500 millions donc 1 milliard 400 ak beneen bu nekkoon ARCOP man pour authentifier parce que c'est ma procédure en interne ou ce sont mes procédures en interne ci lu mu wax mu envoyé DCMP pour laaj leen pour ñu authentifier demander DGID demander ARCOP tontuwul mais DGID ak DCMP tontu naan ça c'est du faux moom sur cette base là mu décide de résilier contrat parce que dafa ne kii amatuma ci moom confiance parce que dafa may jéem a escroquer léegi man ou ñun ASER ñun ñoo war a ñëw naan non da nga ko ciy bàyyi même su nekkee jëm na escroquer xamuñu ce qui s'est passé mais da nga ko ciy bàyyi loolu dinañ ko def pire encore ñu jëm xool marché bi nga xam ne moom moo leen lié ñoom ñaar mën naan marché ça le contrat bi nga xam ne moom mooy lié je disais tout à l'heure que c'était un contrat de prestation de service pour la fourniture de poteau béton ñu ne nañ dem xool prix yi
nga gis ne poteau béton par exemple 400 décanewtons yu 12 mètres ñu ngi nii ñu ngi ko facturé 1 613 768 francs CFA au même moment soo xoolee prix de référence PELEC yi ñu ngi fixé woon en moyenne 271 000 francs CFA donc yow écart 1 342 000 pour benn poteau nga jël poteau béton 1500 décanewtons 12 mètres ñoom ñu facturé 1 664 197 francs CFA au moment où soo xoolee prix de référence yi nga xam ne moom la ñu def ci PELEC bi en moyenne c'est autour de 547 000 donc surplus ou surfacturation 1 116 275 francs CFA nga jël poteau béton 2000 décanewtons 12 mètres ñoom ñu facturé 1 739 841 francs CFA au même moment soo xoolee prix de référence yi 614 000 la ñu wax ci prix de référence PELEC donc surfacturation 1 125 000 francs CFA type de poteau nag multiplié par le nombre de poteaux ñuy définir ci 928 villages bu ñu defee le calcul on était à 15 399 909 687 francs CFA de surfacturation ci poteau yi kese nag nga ne entreprise sénégalaise yi moom moo jaayee loolu noonu entreprise espagnole ngeen ne ñu ne dañoo woote jubanti dañoo war a ñëw défendre kooku noonu léegi nag député Thierno Alassane Sall kooku la nekk di défendre argument yu mu ko jox yépp moom la ñëw di brandir nit ñi ne léegi état du Sénégal ñoom ñooy xeex lii on comprend mieux fu mu nekkoon ak rôle bu mu nekk toujours depuis tout à l'heure yow yaa ngi créer sa parti dippee ko République des valeurs ba pare di défendre surfacturation di défendre escroquerie yow jàpp nga ne c'est comme ça que tu vas sortir du trou noir politique bu le peuple du Sénégal confiné depuis ay at ba pare loo mënti wax ci dossier moo wala ne la kaa ñu débattre ci nga bañ waaf am na kenn ku ma dëgg keroog mu naan non député Thierno Alassane Sall c'est un chef de parti donc mënul débattre ak kenn ki nga xam ne c'est un élément de la JPS vice coordinateur du JPS mënu ko mais lu ñu fàtte wax mooy le président de notre parti président Ousmane Sonko bu muy wax ci ONAS fekk directeur général bi nekk fa bu mu ko woowee pour débattre dafa ne kaa ñu débattre dafa pare ñëw naan pour ñu débattre finalement ñële ñoom ñoo bañoon et pourtant instant boobu noonu moom il est quitté na élection présidentielle il avait plus de 15%. yow mi nga xam ne tu pèses à peine 1% ne yow yaay bañ débattre avec un DG ci benn sujet bi nga xam ne yow yaa ko ci interpellé c'est où la logique donc c'est pour dire que fii nii sincèrement yenn journalistes yi wala ñenn ñi suñu wax nañ àtt dëgg quoi yow yaa ngi tuumaal nit ci urbi et orbi fu ne nga yu tuumaal naan scandale dafa am ci nga xam ne moom ngay tuumaal ne la kaa ñu débattre ci nga bañ lan mooy logique bi léegi ma ne ko ok peut-être da nga xamul dara ci dossier bi wala dañ la induire en erreur léegi kaa ñu débattre yow ci sa dossier mooy le dossier OS Minan bi nga xam ne yow ba ngay nekk ministre la am buñ la falee ministre après la ñu signé ce contrat là un contrat bi nga xam ne 1144 localités lañ ci waroon électrifier instant bu may wax ak yow nii 368 villages rek la ñu électrifier projet bi bloqué na depuis ay at sur les 60 milliards 45 ou plus de 45 milliards décaissé nañ ko ba pare 45 milliards juste 368 villages fu xaalis bi dugg ba pare ñu noté ci ay irrégularités yu bëri bokk na ci irrégularités yi instant bi nga xam ne par exemple ñu ngi joxe avance de démarrage bi kenn budgétisé wu ko woon ASER instant boobu noonu parce que fin 2015 la ñuy joxe avance de démarrage bi instant boobu noonu bu ñu ñëwee ASER comptable nee nañ leen mënaguñu décaisser parce que il faut ñu budgétiser ko Farba Ngom moom moo jóge fële ñëw mettre la pression en tout cas liggéey ak ñoom nekk fa di wax ba finalement ñu door a def décaissement yi le même jour dem au niveau de la banque bloquer compense yi parce que c'était la fin de l'année pour ñu décaisser xaalis bi le même jour même Farba Ngom boobu moom moo la accusé yow ne la ne yow Thierno Alassane Sall bu ngay nekk ministre de l'énergie am na li nga xam ne sëkk nañ ko man ak yow nga jël xaalis man ma jël xaalis mosoo ko ci porte plainte donc ñun suñu ñëwee fekk dossier bu mel nii suñu xel day ñaaw loolu laa la wax
dama bëgg ñu ñëw débattre peut-être nga expliquer ma lan moo tax projet bi bloqué yow en tant que ministre de l'énergie de l'époque instant bu ñuy def dossier bi vous étiez acteur kenn mosu na dëgg nga wax ci dossier boobu noonu masta am et pourtant c'est un grand scandale puisque amoo xam-xamu débattre ci dossier AOPE bi parce que xamoo ci dara parce que tey nu ma la gisee ngay lire li dañ lay jox ay dossier rek filtré woo sa ñëw lire léegi peut-être OS Mina bi puisque yow yaa ko structuré ou en tout cas yaa fi nekkoon bu ñu koy def instant boobu yow yaa nekkoon ministre parce que soo ma ne xamoo ci dara nag en tant que ministre ce sera très grave munoo nekk un ministre ci sa ay direction yi nga xam ne sous sa si sa tutelle la nga ne xamoo lu fay xew là ce serait catastrophique léegi comme xam nga nu mu demee kaa ñu waxtaan ci man loolu foo laa la woo mbokk yi lii laa ñëwoon pour partager ak yéen donc peut-être am na leen li nga xam ne leerul di jégalu aussi ci instabilité connexion bi le fait que ma nekk hors du Sénégal moom moo tax parce que su ma sañoon dama naroon def benn point de presse où damay c'est-à-dire ma jàkkaarloo ak journalistes yëpp sénégalais yëpp wax mu gën a leer mais la condition yu ñu sortem bi fekk moom moo tax mais newoon nañ du ñu bàyyi mu fanaan su waxee ñun le même jour dañoo war a ñëw expliquer aux Sénégalais exactement ce qu'il en est ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci déglu bi di jégalu encore une fois ci retard bi ak ci instabilité connexion bi je vous remercie pour votre aimable attention